tey dinañ indi si bëxëru basit bi njàng mi nga xam ne waa si Massamba jàng ne ko si daaji wajjatu kulee za xurbin boo defee dëppale suñ njàng kem ni ko mag ñi defee. wajjatu kulee za xurbin min li mooy kon ñu roy si wàllu mag ñi ñu ni ko jàngee kon bu fekkee ne si wàllu systématisation ñu ko tënkee kon rim bi nii la dañ ko jël jàng ko ñaari yi boobaa nag amul daantu day simple rek buñ paree rek daan na gën a mu ne amul daantu ndax lañ koy rimee wax mu simple wajjatu kulli yaasa xarbi min Allah noonu la kon ah hillan wa hibban wa sawqin ila Allah waaw dañ koy leeral ñu xam ko pour mu doon benn rek wajjatu kulli yaasa qurbin min Allah hillan wa hibban wa sawqin ila Allahu akbar min Ablaye xaaj bi tamit ma kuntu afalo bon systématisation bi waaw waqani ya durratak liman wa wajhani nafan bila kullafin kon sëñ Ablaye dañ doon laaj maanaam wàllum jàngin kon ni nga ko jàngee nii xam naa ne mooy original bi na doon ko royee waaye tey jii boo doon ko doon tënk ci nga xam ne ñi nga xam ne dañuy toolal tàmbali jàng naka lañ koy war a mën a jàngee ci systématisation ñan leeral leen ko ba xam. waaw kon loolu mën nañ si dikk jàng si ñaari bayit wajjatu kulli yaasa qurbin min Allahi xillan wa hibban wa sawqin ila Allahi wajjatu kulli
قرب من الله خلا وهبا وذوق إلى الله. kon lii mooy kenoy riim bi bu fekkee na nga ko bëgg a tënk nga xam ne kuy doog a jàng wala ku ko bëgg a xam njàng original bi kenoy riim bi mooy lii.